policiers yi ñoo ngi daw ba tey di jëm si kaw nii yaa ngi daw di dellu ginnaaw gis nañ loolu noonu te ne ñoo ngi daw di dellu ginnaaw ba tey jii nii ñoo ngi sànni seen lacrymogène yi di ko dóor muy jàll. Police de merde. C'est pas normal. C'est pas normal. Man ànduma ci man manifesté wu ma de mais lii man ànduma ci dama doon ñëw suñu kër pour dem suñu gaal mais ñuy dugg ba si biir kër jàmbur yi def lii pourquoi ça mais nañ dem fële lii du yoon man ànduma ci tey ànduma ci suba c'est pas normal nañ bàyyi nit ñi ku bëgg a manifester nga manifester alors lii c'est pas normal lii dafa ñaaw quoi. Mais nous voulons police, une police à la service du peuple sénégalais. Ça c'est honte. La constitution du Sénégal nous permet le droit de faire une marche pacifique. Nous ne sommes pas dans une dictature. Ça c'est honteux. Qui va arrêter Macky Sall? Nous, ce que nous réclamons en tant que citoyens, c'est la transparence de nos ressources. Nous voulons nos 6 000 milliards. Nous voulons nos 6 000 milliards. La transparence de nos ressources. Nous ne pouvons pas comprendre de 1960 à nos jours, une petite minorité se partage les ressources du pays. Nous, la majorité, nous vivons dans la pauvreté. Nous ne pouvons pas accepter ça. Il faut que ça s'arrête. Quel est votre sentiment par rapport au propos du procureur de la République? Bon, déjà, le procureur, je dis que le procureur, il est là pour le président. Il ne fait qu'exécuter des ordres. Je ne suis pas d'accord par rapport à ça. Le procureur devait censé faire une enquête. Mais il est là que pour Macky Sall. Macky Sall, il détient tous les pouvoirs, le pouvoir exécutif, judiciaire comme législatif. Il détient tous ces pouvoirs. Quand nous sommes dans une dictature. Hein. Bon, moi, le médecin, je suis artiste, activiste. Je suis Bargny. Tay bo gisé tay ma ñëw fi ni dañu bon alalu réew mi ñëpp ko bokk té alalu réew mi ñu ko nekk dafa wara gis bopam mais dañu sétlu lenn depuis 1960 ba aujourd'hui dañu gis né kat alalu réew mi kat ay quelques nit ñokay séddo ñun la majorité ñun bagalay ñun ñoy fébar duñu faju ñun duñu jang duñu liggéey lé ñom ñu wara mëna séddo alalu réew mi tay yalla def na kat Sénégal il fait partie des 25 pays les plus pauvres au monde tay yalla kat baxalé ñu or pétrole à gaz wala waay waa BBC def enquête ba trouvé ne kat bon il y a eu benn njuuj njaaj muy frère Macky Sall Alioune Sall 6 000 milliards mooy 2 ans de budget l'État du Sénégal loolu dafa ëpp chacun de nous doit avoir 400 000 francs kon nañu réclamer ci 400 000 francs man dama bëgg a tax a jabar il faut qu'on nous donne notre argent c'est une bonne j'ai pas confiance en notre justice j'ai pas confiance en notre justice c'est dommage. Désolé. Voilà.